safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay mbokki Sénégal mbokki amateur yi Dioufy production dellusi na 5e journée ci saison 2024 bile muy le 17 août ci arène nationale ci combat jinne combat njar ndéem combat espoir muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson di ñaari mbër yi nga xam ne bu ñu dajee xolu amateur yi sedd loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor le grand marabout di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee mané spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Laye Brisli loolee mooy 2e édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang responsable des écoles et écuries du Sénégal waaye diggante Boylo ak Bébé Jali loolee mooy drapeau Awa Ndiaye la lionne de l'intendant des palais nationaux muy jàmbaari fàkk tëdd di jigéen ju mën góor mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya ndax dañoo xool xale yi tolloo doole xale yi mën bëre lool te teel a am coow mu daal di leen di boole premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2 Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2 Mbool ak Calki Boy Sila ak Caatu Tunduba Hamza ak 2 bu Jànkalaar Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki ma ne mbokki amateur yi kon bës a ngoog le 17 août ci arène nationale ñu fekki Dioufy production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson muy combat bi amateur yépp di xaar mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico ànd ak Boisson King ànd ak Harmonia di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm ak établissement Touba Darou Rahman le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil ñu ne entrée supporter 2000 francs bu dee loo 5000 francs kon mbokki amateur yi mbokki Sénégal mbokki lamb bés baa ngoog le 17 août ci arène nationale ñu ànd ak Dioufy production ci ay combat yu amul fenn atna doma dom yaay ñaanana ko ci am andim ke fer na win waay waaw nee naa la sëñ Modou borom jaaro bi yegsi na moom mi nga xamante ni bu yegsee dafay daal di neex jaaxle jeex ci réew mi ak bitim réew sëriñu lasraar la nee naa leen seet bu gaaw seet bu wóor sëñ Modou borom jaaro bi da koy def nee naa leen moo ci mën wala li nga xamante ni mooy li saxaar da lay wax li nekk ca kanam ak li nga xamante ni moom nga paas li nga xamante ni da nga bëgg bayre bu saf sàpp bayre xaalis foo toog am li nga xamante ni mooy xaalis nomba karange ak li nga xamante ni mooy tul mën a am li nga xamante ni mooy assurance moom sëñ bi da koy defar waaye yow mi nga xamante ni da ngay bëggante nopp ñaari nit yi nga xamante ni dañoo bëggante lool ba jéggi dayoo sëñ bi day liggéey li nga xamante ni mooy nopp ci nu mu gën a gaawee waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg tukki tëla fu nekk nga dugg fa di la jënd li nga xamante ne mooy papier ñëw si sëñ ibbeeku bëgg li nga xamante ne mooy bayre foo tollu gars yi wër la nga yor place ak foo munti nekk yow mi nga xamante ni da nga am faiblesse sexuelle la mënuloo sa soxna dara amee hémorroïde interne wala externe bu nëbb bi wala bu feeñ bi dañ laa amee li nga xamante ni mooy bor kenn mënu la ko fay xanaa ak sëñ bi moo mën moo ëpp doole nee naa la sëñ bi benn sëriñ la nee naa la sëñ bi mooy borom jaaro bi nee naa la jaaro la ci biir jaaro yi képp ku jëflanteeg moom nee naa la sungufam benn sunguf la ci réew mi sëñ morom borom jaaro bi ndaanaan la ci biir ndaanaan yi ayca mbokkee xarit yi ñoo amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation Khalil mu ngi leen di ziar bu baax a baax du nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér la également tamit du nuyu yi nga xamante ni ñoom la caab féete ginnaaw di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté waaye di ñaanal réew mi jàmm mbokk yi comme ni ñu ko defee saa su ne boo actualité amee ñu ñëw seet si gars yi seet si ndaanaan yi buñ ne El Hadj Diouf nag wax ki nga xamante ni mooy le roi des xam nga di siyaar parcelle 1 ba 26 di siyaar le roi des rois et qu'il est toujours le roi des rois muy Modou Xarañ Lo di siyaar le promoteur de promoteur yoo xam ne mooy Mansour Ba mooy l'homme des grands affiches kooku bu wootee coow la bëri. temps yi dafa mel ne bruit yi dafa wàññeeku lan la luy problème bi. non bruit bi mosul wàññeeku. non gars yi damay ralentir rek bàyyi gars yi man ku ma woo ci vitesse rek ma woo la ci long champ. ku la woo ci vitesse. non ma lay woo ci long champ laa lay yóbbu. man boo ma woo ci vitesse dama naan la mënoo daw long champ laa lay yóbbu. ok mais dañoo gis allure bu nga doon tawee xam nga El Hadj Diouf di dal ci kaw gars yi xam nga mais gisatuñ boobu El Hadj Diouf lu xew. non El Hadj Diouf mi ngi dal ci kaw gars yi ba léegi de. non xanaa yaa seetu internet bi kay man la ak El Hadj Diouf parcelle bul laal bul jege. wala le roi moo la nga wàññi kii. dose bi non amul wàññi dose bi de. dose bi amul lu ma ciy wàññi. tey la waa la gën a aay. lu leer laa leen tegal. lu leer laay tegal laa la man la tey la waa la gën a aay parcelle maa ko téye sama loxo. déggoo moo de kenn du laal ak El Hadj Diouf. ok waaw nga gis nañ derby Pikine parcelle dellu si na. buñ nee Talfa wax tamit ki nga xamante ne mooy Pokola Balde waaye tamit Franc ak Ama Balde yooyu làmb waa parcelle nan lañ koy waajee. ak ñoo mën bés macha allah bés
bés bu rafet bésu zéro violence boo koy wër ci supporter boo koy wër ci lamb ñëwul Parcelles Assainies parce que nag roi des arènes bi loolu la leen xamal sañ ba rafet dem stade bëre daan ñibbi. ok mais Pokola ak ki nga xamante ni mooy Talfa boobu làmb la ñuy wax ba pare boobu lan lañ ci mën a xaar ci ñaari mbër. Pokola du mbër. nga ne. Pokola du mbër. déggoo moo de mbër buy dem ci appartement yi dem ay see wili déggoo moo de mbër buy guux di gagné kooku du daan Talfa Talfa guuxul di gagné mbër buy guux di gagné laax ma ne du daan Talfa. Pokola daanaka la de. maa ne mbër buy guux di gagné du daan Talfa kooku maa la ko wax. Talfa da koy géem xam nga géemar bi yow Baye Fall bi. da ngay laajte. waaw ban jaal xanaa doo xoolee yow. mais mu ngi doy ku ës. ma la ñoo ko gën a ës gën ko sës. dégg nga ñun dañoo ës teg si sës. naan ma ay ës. ñu gën ko os ñoom la ñuy xeeñ diwoowuñ ko di. yow Pikine Parcelles ñoo fa lal sunu basang. dégg nga de Pokola Talfa da koy jàpp daan. isa may dégg. waaw. Franc jàpp Ama dogali. parce que Ama Modou Lo daan na ko ba pare dogalee ci des Franc day ñëw dogali. mais loolu est-ce que dina yomb. yow Franc ngay waxal de njaago or bi. mais combat derby ngeen am combat derby combat yu saf saab. doole doxul jàmm nga ma ay derby yow Pikine Parcelles lay derby. yow fu ñu leen fekk duma daan nga ma ay derby yow xam nga lu ngay waxee wala laajte wala doo xool. Ama yee bi maa ko fay nee leen ñu créé leneen Ama yee bi baaxatul. kon Ama yee bi doxatul. Ama yee bi nee leen dee nañ génne leneen lu bees. Ama yee bi maa ko fay parce que fii la ñu ñëw ne Ama yee ma la su maay ne gintee cere balde ma leen def leen tànk ba si góor a koy bay jigéen a koy soq moñ ko def ko cere gintee cere balde Pikine du ko reere dafay fande lu leer laa lay tegal Ama yee bi fay naa ko créé leneen moo gën. mais Ama bëre ba pare ne nañ ma jox Franc mi nga xamante ne mooy balballu yooyu du danger. waaw parce que xam nga lu waral loolu. Modou Lo dafa dugg Pikine. waaw jël fa roi bi. jàpp Eumeu Sène duma daan Eumeu Sène si su ne day jëli revanche. Modou ne ko la woon fa woon. mu ñëw mu kaw ko ci digg xarnu bi. amaana ku dóor sama mag. ku ne damay jëli revanche. mu ñëw Modou Lo jàpp duma daan. mu leer nañ. Boy Niang ñëw nag ne mooy jël si 3e revanche bi. di jàpp duma leen daan yu metti Franc day ñëw dogali. mais Ama Modou Lo mooy maire Pikine Franc adjoint maire wax jeex. mais est-ce que newul Ama lu mu ñàkk ci Modou Lo moom la bëgg rattraper ci Franc. ñoo lañ ñàkk si Modou Lo. lu mu ñàkk ci comme lu mu daan ci digganteem ak Modou Lo est-ce que newul loolu la bëgg a dabe ci digganteem ak Franc. dégg ma la woon foowoon laa la wax njaago or bi foowul fooful ay foo nii nekkul ci yooyu de foowul foowaanul. est-ce que nga xeexloo Franc ci digganteem ak Ama. El Hadj Diouf da ngay laajte wala ngay leerlu Franc ngay waxal de. dama laa laaj nii di. yoo xanaa Franc gisoo ko yow. gisaaw kay. kon jeex na la fan kenn du ko jeex kooku de. dama dégg Ama ne mbër bu ko yab dafa fekk mu blessé affaire yooyu. mu blessé. waaw Ama yàlla na ko yàlla may wér. mu wér péng loolu laa koy ñaanal mais lamb ji. Ama li mu ci am mooy ambiance li ma ko waxoon ci lamb Modou Lo moom ak Modou Lo loolu la am ci lamb ji mooy ambiance. mais gisoo Ama bu ñëw contre Gris Bordeaux Ama bu décidé bu pare. yow loolu mooy pare. parewul. da koo daan dama la laaj Gris Bordeaux daa laal suuf yow loolu la ñu xaar ci Ama Gris Bordeaux yow. mais bu dee loolu est-ce que Modou Lo premier combat moo ko. waaw moo tooñ waaye comment dañoo bokk yow xam nga la ngay wax yow. waaw yow Gris waaye buñ gaañ buñ waaye moo tooñ waaye gaañ. Ama lu mu indi contre Gris Bordeaux doy. waaye tàngul bëri bi bëtul. gaañ am na ñoo xam ne mbooloo moo tax ñu boole leen ci lamb ji dañ leen koy nangul. am na mbëri yoo xam ne mbooloo moo tax ñu boole leen ci lamb ji dañ leen koy nangul ku ci ne li nga am lañ la koy nangul mais bu ñu nee bëree booy Parcelles yi ñoo leen dàq bëri fukki junni yoon. déggoo ma ne révélation Parcelles bi génne nii ay Talfa ay Ñang Baalo ay Anaconda. Mor Yekine ngi nii kan moo ko sañ a jël ci lamb ji. macha allah Mor Yekine 11 combats 11 victoires kan moo ko sañ a jël ci lamb ji. gars yi dañ ko jël. Dour Sané na ko jël. Dour Sané bi band Pikine. waaw na jël Mor Yekine mu xool ñaari instant yi booy Parcelles yi dañoo saf ci lamb ji laa la wax. déggoo ma de yow parce que. loolu ngeen bëgg combat derby.
ah parce que dañoo mën li ñuy def wóolu suñu bopp ñaan la bu nu waxu bu ne xam fi nga jëm ko gën a wóor te cëll boo gis mégum borom la dëgg moo de instant lamb ji naan la Parcelles da see tax rip diw ci nit ji ko ku ñu jàpp lañ naan la faxas. mais gars yi ne Ama daa may Franc sens kon Franc lan lañ mën a xaar ci moom waa Parcelles. wala di ko ñaanal yàlla mooy ko wér ak wérle mu nekk ci liñ ko sas rek muy entraînement ñun lu ñu war a nekk rek dina ci nekk te xam na moom combat boobu amuñu luñ ciy tiit man El Hadj Diouf. mais 30 secondes yi Franc di wax est-ce que mën na see daan Ama Baldé ak Ama nu mu mel ci làmb fugg bu muy demee. man la 30 secondes yi sax man isa du ko daan si 22 secondes laay wax. nga ne. isa du ko daan ci 22 secondes parce que dama koy def 30 moins 8. 30 moins 8. waaw. El Hadj Diouf loola jaral loolu. parce que dama xam waa ji bu arbitre ne prix 30 secondes sax du fa egg. dëgg ma de lu leer laa lay tegal. mo Franc du xaar de. Ama lan la war a mën a moytu ci Franc. kooku moom moo ko xam lu mu war a moytu moo ko xam mais ñun li ñuy indi ñun xam nañ ko. waaw kooku moytuloo dara. waaw ban moytu dama ko lijjanti man Parcelles laay topp nga xam ma ay nii. ok gis nañ récemment Père Bour Gueweul def sortie ne waa Parcelles supporter Modou Lo ay ragal lañ ay tapet lañ yooyu nan nga ko déggee ak nan nga ko gisee. Bour Gueweul ne ko jongoru man la moom Bour Gueweul jongoru man la doomu promoteur yi mafia yi la comprendre nga lamb ji da see am ay promoteur yi mafia moom suqu la jongoru man la moo tax muy wax mais moom waa Parcelles ay tapet lañ wax jooju mu wax dina ko côté seer moom dina ko miim moom parce que yàgg dina dox moom ba tasanteeg man te dina ko miim te moo ne dina ko miim rek dina ko miim. parce que nekkul lu mu gis dégg naa waa Parcelles ay français lañ leen di woowee. dëgg moo de gars yi dañuy tàllal ma caméra yi ñuy cuxu ku ci nekk naan yee Bour Gueweul moo ko tàncee dina xam ne lépp dëgg la. yow yaa koy tànc. yow xanaa xamoo ma man yow buy rey ay gaynde laa yow buy rey ay gaynde dëgg moo de. yow buy rey ay gaynde nga. waaw ok yow buy rey ay gaynde laa. ok xam nga Bour Gueweul mu ngi taxaw ci Sénégal bi yëpp ñu tamale caméra mu ne waa Parcelles ay tapel lañ supporter Modou Lo ñu nekk Gambie ay tapel lañ ñu nekk Italie ay tapel lañ ñu nekk France ay tapel lañ. ñu nekk États-Unis fépp lim diaspora bi yëpp. mais xamul ne moom supporter yi Modou Lo yëpp ma maa yor seen drapeau moom bu waxee loolu waxul ak ñoom moom man la ko adressé. moo tax moom dëgg la moom man la ko adressé man El Hadj Diouf moo tax moom naa ko réduire au dénominateur commun lu leer laa lay tegal loolu amul lu ma ciy ragal. ok waaw. Balla bëree ba pare ñu ne troisième combat am si diggante ak Modou Lo mais dafa mel ni sawaraloo leen yéen waa kër Modou Lo yi seen troisième combat ak Balla Gaye numéro 2 xam naa moo tax mu waxee noonu. gaan ñun loolu lu si wax ay temple ren duñ si wax quoi ñun ñoo bëriwul ay temple ren mooy la bari ko wax ñun roi la ñuy séntu ji roi bi ñoo ko téye ñoo ko moom Parcelles lay yeewoo fi lay fanaan fii mbër yi ñu fi interrogé yëpp dëkkal leen micro ku ci nekk lan nga wax da nga bëgg a doon roi des arènes comprendre mbër buñ ci dégg micro waxoo ci temple ren bi temple ren bi kenn waxu ci. empereur nga naan. temple ren la xam nga temple ren. yaa ngi tooñ de. da ko xanaa dégg ñu leen bari ko wax bari nga leen temple ren lañ yor temple ren la. mais nee na moom Balla Gaye nee na Modou Lo du roi. loolu na ko wax ñeneen drapeau lamb ji Modou Lo moo ko yor xarañ loo moom moo yor drapeau lamb Sénégal gi moom moo dem Angleterre yor drapeau flamboyant moom rek la du beneen lutteur gars yi nañ nangu ndogal. ok mais empereur bi neex na da nga am salaire chaque mois. waaw Modou Lo mooy lépp muy sant yàlla nga am ay salaire te Modou Lo di ma fay salaire man te gars yi xamuñu nga am ay salaire Modou Lo ñaar dañ lay fal sa salaire bi Parcelles yow gars yi dañ noppi Modou Lo leen dàq fay fop mi am ay salaire mais ngeen am combat seen diggante ki nga xamante ne mooy Siteu mais gars yi fàtte combat boobu noonu gars yi concentré wu ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye numéro 2 combat wu Modou Lo ak Balla Gaye ak Siteu waa Parcelles dafa oyof ci ñoom wala nu mu demee noonu. non fa suñu de ñoom koy ñoo ñu ñuuxu ñu istri ñoom waa Guédiawaye ba ñoo ba ñoo ba yaa ngi dégg mais nee naa la affiche bu mag bi affiche su affiche yi nee naa la Modou Lo Siteu la dëgg moo de Siteu moom moo am problème Siteu sérieux problème la am tarkindaa bi dëgg moo de parce que couronne bi moo nekkul luy dem fi lay des Modou nee na ko bàyyil ma abal la ko une semaine nga téye ko après nga indil ma ko man dama naan ko boo yëgoon loolu ngay def mais couronne bi nekkul moom lu muy yóbbu. Siteu neen lu mu bëgg ku ci teg loxo da koy dagg. dëgg moo de. waaw. Siteu. waaw. ak Modou Lo boo tegoon paquetu biscuit
Siteu bu ñaanul Modou Lo ci njekk du ci jël benn déggu di jàmm gën yëpp Modou Lo moo leen mën jàmm gën yëpp laa la wax Modou Lo moo leen mën képp kuy takk ngeen bu jàmm gën Modou Lo mooy sa baay. loolu foo ko teg. fu leer. comme nan. moo ndax bëre. waaw. ndax leen xeex. gën leen ñeme entraînement. ëpp leen vivacité. gën leen yaru ci làmb. gën leen jullite. ëpp leen diine. mais dafa mel da ngaa xeeb Siteu yow ni ngay waxee nii dafa mel da ngaa xeeb Siteu ak Siteu lu mu def ci làmb ak performance yu mu mujjee def dafa mel da ngaa xeeb Siteu. Diane Siteu dafa defal ay performance yàlla nañu yàlla may ñu fekkee bés bi incha allah. mais ki gën a punkal ci làmb ji da koo tenir de. Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers nga wax du Modou Lo déggoo moo de Lac de Guiers ak Modou Lo du ñu benn. Angleterre ak pomme de terre ji rek moo leen boole ah. mais combat bi dina neex comme ni mu war a neexee dëgg-dëgg comme nu gars yi di naan ay de dañuy combine. combat bi mooy gën a neex ci combat yëpp laa la wax. Modou Lo amul lu muy commune. Modou Lo foo sax du ci commune. barki yàlla. ok foo sax du ci commune lu leer laa lay tegal. ok mais mun jàpp nga ni Modou Lo mun na bàyyi ak roi bi. Modou Lo couronne bi nee naa la fii lay des bu paree jox ko Franc lu leer laa lay tegal gars yi dañu ñu tëj seen bek Parcelles seul sec amul leneen dëggal ma la ama ay burgeer yi ak cokkeer bu nekk Pikine Pape Sarr damay tudd turam non si xam nga damay tudd turam Pape Sarr dafa ma tooñ quoi lu ma bëgg Sénégal gépp xam na nag Pape Sarr bis moo jot ak moom ah moom moo ma tooñ non dafa ndànk dafa am lu ma def dafa ndànk Pape Sarr dafa ma woo guddi dama capturé appel bi mu woo ma saaga ma ndey dafa ndànk rek non si dafa ndànk rek parce que Sénégal xam nga gars yi dañoo bëgg yoon gars yi xamuñu ku tooñ rek dañu xam te boobu ba léegi mooy menacé yaa ngi dégg Pape Sarr lamb moo ñu non càngar rek non dafa ndànk Pape Sarr rek os non dafa ndànk rek moom tapet la moom sañul ñëw Parcelles c'est saa su ma dugg Pikine moom tapet la ay gaari ngeen wuy ma. kanku la. waaw déedéet kanaara la mu ngi nii xoolal. waaw wuy ma. parce que appel bi xoolal dafa jàpp si rek non non wuy ma Pape Sarr dafa ma tooñ. billahi dafa ma tooñ. bu ko génnee. xoolal gis ngeen bu ko génnee waay. xoolal bu ko génnee jàpp si. appel bi ma wooyee barki alxuraanul kariim kitaab billahi wal kitaab Pape Sarr. salaatul allah bi barki laa ilaha illallah yow c'est que Pape Sarr Pape nga tudd sant Sarr Sénégal gépp xam ne Pape nga tudd sant Sarr da nga ma woo. une heure et quelque saaga ma ndey Sénégal gépp ñu ñuy dégg réew mi daa am yoon dama la bëgg a xamal benn affaire yow menacé nga koo xam ne dootoo ko menacé yow nee naa la Pikine yaa tas fédération bi yow yaa ko jaxase def ko Pikine A Pikine B Pikine C. da ngeen ko defaraat Franc dina tasaat fédération bi te si yow lay jaral parce que tamit yu ren nga. te béy ngay ndekkee yow nee naa la doo bandi yow fu ñu tase maa yow doo wax barki alxuraanul kariim kitaab fu ñu tase maa yow doo wax. ok am na solo. dëgg la ma la xoolal. am na solo léegi xool le 1er août 1h16 xool le 1er août 1h16 nga ma woo nee naa la yow maa la ëpp xam-xam yow tu es une personne non grata dans la société dëgg ma man ngay woo di ma menacé di ma saaga ndey man fils unique laa. mais garaaw léegi jeex na léegi. yow dama la wax sax waaw wuy ma jeex na. yow sax ma ñëw Pikine yow sax ñoo ñëw Parcelles salaatul alnabi billaahi kitaab yow boo ñëwee Parcelles salaatul fatiha sapeur bi nga ñëw taxaw sapeur bi su fekkee bànn rek salaatul alnabi boo ñëwee fi billaahi kitaab ma may la 200000 te man Pikine laajteel booy yëpp damay dugg essentiel mag joxal jaar CFA jaar fu ma neex laajul booy yëpp. ok am na solo. am na solo El Hadj Diouf léegi am na solo. du ma la wax sax. non kii dafa ma tooñ de. waaw garaawul am na waaw garaawul. kii dafa ma tooñ ñaan ay kii waaw garaawul mu woo ma. waaw mais garaawul am na amul solo mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2 CNG convoqué woon na ko si ay promo. gaan yoonu Balla Gaye sama wala sama nekku si Balla Gaye man Parcelles laay topp xoolal mooy loolu gaan man dama mer rek gaan man nekku ma si yooyu de man Parcelles seul laay topp man topp ma ay ngeen di wax nii de man Mansour Ba laay topp Modou Lo isa may dégg mooy promoteur yi Mansour Ba isa dégg beneen promoteur bu ci si Sénégal yaa fa naaja promoteur yëpp dañuy mafia ci lamb ji wax leen bu dee wax yeen diplôme ngeen am xamuñu dara ñu ay mafia kat lañ jànguñu jonguñu. waaw baal tooñ nag. waaye bu doy doo ma dimbale affaire bi Sénégal xoolal promoteur yi xoolal Mansour Ba mooy seen baay. non mbëri mooy seen baay roi de l'arène. am na solo maa ngi lay kontaane bu baax. laa ma ci guerre la amatul ay seddal yii de léegi xoolal nay tàkk ni safara la. lu leer laa leen tegal man la El Hadj Diouf daw ma ci yotaa dégg ma maa leen gën a ñëpp xoolal ñam naa xorom ñam naa kaani nan tey xam na li may wax amul lu ma ci ragal coori jim nag